أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool ni defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an Muawiyata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin muttafaqun alayhi Muawiya yàlla na yàlla dolli ko ngërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man yuridillahu ko yàlla namm bihi ci moom xayran yiw yufaqihu daf koy déggloo fi diini ci diine koo xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala namm na ci moom yiw daf koy xamal diine loolu nag di yiw màgg ndax xam diine boo ko defee danga mën a topp yàlla yoon wa nga xam ne ca ngay jaar ngir topp yàlla loolu nag ngëneel la itam ci waroom xam-xam yi boo xam ne dañ koy féete kaw ci mboolem nit ñi ngir dégg nga xam ne yàlla déggloo na leen ko seen diine ba nga xam ne dañ ci mën a jaar ngir la yàlla digle ñu mën caa doxe na nga xam ne noonu la ko santaane kon day mel ne koo xam ne jàngul xamul diineem day mel ne xañees na ko aw yiw yiwes ko xañ nag mooy yiwu topp yàlla ndax jaamu yàlla dafay jaare ci nga xam sa diine xam nanu ko santaane nga mën koo def soo ko xamul na kon day mel ne des na la xañ aw yiw loolu nag soññee la ci képp koo xam ne itam am na loo umpale ci say diine nga góorgóorlu ngir man koo gëstu man koo xam képp koo xam ne jege na la nga xam ne war nga caa mën a jaare ba mbooleem la nga xam ne danga ko def muy ak topp yàlla la ci nga mën koo gëstu man koo xam yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy xam seen diine mën a topp yàlla na nga xam ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala santaane jaar ko caw yoon in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi